asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan tey nag ki ñu bëgg a waxtaanee boo bëggee wax ci moom doo xam fan ngay tàmbalee ndax dafa bëri ay qualité bëri ay jikko yu baax ba doo xam ban nga ci tànn boo naree wax ci ay jikkoom yépp doo fi jógee moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ci moom ne woon law kaana nabiyan min baadi la kaana Umar maanaam su yonante doon ñëw sama ginnaaw Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu lay doon comme niñ ko déggee ki ñu bëgg a waxtaanee nag du kenn ku dul Omar ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ku bëgg a wax ci ay jaar-jaaram ay chapitre àddunaam boo ci bëggee wax dina mat ay livre ndaxte moom dafa nekk nit koo xamante ne personnalité la dañ koo naw ñun ci jullit yi mais tamit ci ñi nga xam te ne duñu ay jullit. ku ci mel ni Michael Hart mooy écrivain américain boobu bind livre bu siiw boobu tudd téeméeri nit yu ëpp influence ci àdduna bi moom dafa bind ni Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom mooy numéro 52 juróom fukk ak ñaareel ci nit yi gën a am influence ci àdduna bi waaye ñun jullit xam nañ ni ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar radiyallahu anhu ñun Omar la ñuy namoo ñun ñi ñooy suñuy référence. royukaay bu mel ni moom ñun yan qualité lañu war a mën a jël ci moom mën nañoo jël moom ni mu nekkee nit koo xamante ne dafa suufe woon ci humilité am nit koo xamante ne dafa wàcce boppam waaye tamit mën nañoo jël ci ni mu ragalee woon yàlla subhaanahu wa taala mën nañ jël tamit ci ni mu mënee woon ràññee diggante dëgg ak lu dul dëgg ndaxte nag turam moo doon alfaruq allazi yufariqu bayna al haqq wal baatil moom mi nga xamante ne day ràññee diggante dëgg ak li dul dëgg. waaye li gën a fës ci moom li gën a marqué boo déggee turu Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mooy changement wam transformation wam mu jógee ci nguur soo xamante ne jubul woon bu ñu waxee jubul woon waxin la comme ku injuste daal di yegg si nguur si nga xamante ne ñun islam moom la ñuy namoo si justice si njiit bu jub njiit bu ragal yàlla moo ñu ci day romb na sax suñuy frontière ñun jullit dafa di royukaay si ni ñuy jubee ni ñuy jiitee ni ñuy nekkee leader ci ñun jullit waaye ci monde bi ci àdduna bi yépp képp kuy kulu doomu aadama. ci xilaafaam Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu dafa daan jubal ba da daan sax suuraale mala yi dafa daan toog léeg-léeg naan leen wallahi dama ragal suñu boroom laaj ma ci seeni mbir. kii mooy waa ji nga xamante ne da doon torturer ay nit laataa islam di yegsi bi l'islam yegsee moom moo daan tuur ay xéewal naan damay xalaat dama ragal mbaam ba nekk ca Irak kalaame maag boroomam dama ragal gëlëm dañu sëf lu diis kalaame maag boroomam góor sii la allahu akbar. kuy tiit digganteem ak ay mala du bàyyi doomu aadama. kii du njiit buy fitnaal population wam du njiit bu yóbbu fitu askanam bu guddi jotaan da daan génn ci guddi gi yore ay saaku farine ay saaku dugub ay saaku ceeb di wër di jox nit ñi xiif ñi. amoon na waaju soxnaam doon matu moom radiyallahu taala anhu mu jëli ci soxnaam ngir mu ñëw jàppale ndaw soos mu mucc. du benn du ñaar bari na ay xew-xew yi daan am su guddee su daan wër di def ay patrouillam di xool nu askan bi toogee waaye kañ la njiitam bu set jubam maanaam exemple leadership bi gën a fës kañ la feeñ mooy atu aramada mu doon fukki at ak juróom-ñett biñ jógee hijra at boobu julliti xiifoon nañ torop at bu metti la woon ci ñun. at boobu juróom benn fukki junni doomu aadama ay réfugié daal di daw daal di dugg ci Madina ndax amatuñu woon lu ñu lekk amatul woon dara xiif mi daal leen di wër te loolu dafa tombé woon xilaafa Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu xiif bi metti woon ba nga xamante ne rab àll yi dañ daan génn ñëw ci tali bi di song doomu aadama yi te daan moom radiyallahu taala anhu tegalee ay fukki nit di leen julleendoo janaasa ci la ñaanee radiyallahu taala anhu mu ñaan yàlla suñu boroom daal di ne allahumma la taj'al alaka ummatal muhammad ala yaadi te ne yow yàlla suñu boroom bul bàyyi ummatul muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yàqoo samay loxo. Abu Hurayra radiyallahu anhu nettaluñu ñaari mbir yu xewoon at moomu ak Omar ibn al-Khattab. su ñëwaan moom radiyallahu taala anhu da daan indaale ay mbuusu diwlin ay saaku dund yoo xamante ne da koy jël daal di dimbalee néew di doole yi ñi nga xamante ne mënuñu dundal seen bopp. benn bis nag si la gis benn waay di mar benn catu weñ di ko mar ngir jéem a dindi diw bi nekk ci weñ bi li ci des ngir mu mën ko mar te moom radiyallahu taala anhu lu nit ñi ñàkk da koy xañ boppam
su nit ñi amulee ndawal moom day xañ boppam ndawal, bu nit ñi amulee diwlin day xañ boppam diwlin, lu askan bi ñàkk rek moom da koy xañ boppam. moom moo dugg këram gis doomam jënd xaal bu am ay doom di ko lekk, mu daal di koy dab ba xale bi di jooy, mu daal di koy ne baaxin baax ci ñoom mooy ku ko foogeewul daal bu tiitee. mu ne ko yow doomu amirul mu'minin ngay lekk xaal, wallahi duñu lekk xaal tant que umma bi yëpp lekkuñu xaal. noonu la ko xañee boppam radiyallahu taala anhu. mu daal di wax lenn lu foor loo xamante ne képp kuy njiit war nga cee bàyyi xel. naka lay nekkee njiit te li laal ñi nga xam ne maa leen yilif laaluma, maanaam naka ngay diriger ay nit te li askan bi di jooy yow yëgoo ko dundoo ko. subhanallah, kooku lekkul benn yoon bàyyi ñu ko wër, uteeg loolu suñu jamono yi nga xam ne cere buur yi rangooñu baadoolo yi kuy siiñ. concept bii la islam jàngalee ni dirigeant nii lay mel, lii mooy dëggi leader. at moomu metti woon taroon loolu ba yaramam sax dafa demoon ba changer couleur, ndax suñu daan nettali Omar ibn al-Khattab moom yaramam dafa weexoon tàll. waaye tartar yi xiif yi ñu doon dund, famine bi dafa demoon ba tax yaramam bi changer couleur nekk beneen couleur, ndax manqué ferñeent yeeg ñàkk lekk bu baax beeg yooyu. yaramam dafa changer woon ba saxaaba yi dañ doon ragal naan bu xiif mi demul dañuy ragal ñàkk Omar ibn al-Khattab. si juróom benn fukki junni yooyu dawoon dugg si Madina ngir daw xiif mi, 60,000 yi ñëwoon nekkoon ay réfugié Madina, 40,000 yi ñeent fukki junni yépp dañu ñàkk seen bakkan ci famine boobu. alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala daal di teggi natt boobu jullit yi. Omar radiyallahu taala anhu des nekk moom tamit seen xalif, mu nekk njiit gu jub ci ñi nga xamante ne duñu jullit. benn bés ci Égypte, ndax Égypte dafa am ay chrétien orthodoxe copte yu nekk foofu noonu, ñoom ay chrétien lañ mais Égypte lañ dëkk. benn si doomu Amr ibn al-Asid radiyallahu taala anhu daal di rawante chrétien bi, ñu rawante ba chrétien bi gañe ko, mu daal di ñàkk. li mu ñàkkee nag mu ñëw fekk waa ji mu daal di koy dóor ne ko yow xanaa xamoo sama papa, man doomu noble laa. chrétien bi daal di jug, moom mu daal di xam ne fële ca Madina seen njiit ñëpp a ko xamee jug, mu daal di ne day dem Madina. bi mu yegsiwee Madina mu daal di fekk Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu mu ngi defar jàkka ji, mu daal di ñëw daal di koy wax li ko naqari ndax dañ koo tooñ, daal di boole si. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu moom tamit ñàkkalu ko kersa, ñëw ko saawaay man dama am mission tasaare islam, aw ma jot. déedéet, dafa woo gouverneur am moom ci boppam Amr ibn al-As radiyallahu anhu ak doomam mi waral coow bi, ñu daal di ñëw jàkkaarloog waa ji chrétien bi. doom ji daal di dëggal lépp li waa ji wax. Omar radiyallahu taala anhu daal di jël yar bi daal di koy jox waa ji chrétien bi, ni ko dóoral ki la dóoroon, mën nga dóoraale tamit baayam. waa ji daal di koy ne lan ma war a tax man ma war a def loolu, mu ne ko ndaxte kat kii daraja baayam jëmm baayam a taxoon mu dóor la, te laa ne woon moom doomu noobul la woon. subhanallah, xoolal yooyu xeetu justice boobu àtte bu maandu. jëlal yar bi dóor doom ji la tooñ, dóoraale baay ji mu doon bàkkoo. Allah, jàngat yiñ ci mënti am mooy que ni moom radiyallahu taala anhu da doon jubal, da doon doxal justice diggante moom ak chrétien yi, diggante moom ak juif yi, diggante moom ak mala yi, diggante moom ak néew di doole yi, ba ci diggante sax moom ak njabootam. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu daf ñuy jàngal ay leçons yu xóot yu bari, di ñu jàngal naka la njiit war a mel, naka la leader war a doxalee, nan la ñuy jubalee di doxal justice. daf ñuy jàngal ba di ñu jàngal naka la nit bañ di sàmmee ñu bañ a jalgati ay àq ak yelleef doomu aadama. keroog bi ñu gañee Jérusalem ubbi ko, deret toq fa. moom moo doon jëm joo xamante ne lépp lu mu daan def da ci daan jiital jub ak yërmande. tey jii Nations Unies seen charte yi boo demee di nga fa fekk waxam ja, ñoom ñu jël ko fi mu naan nekk la nit di juddoo gore ñu bëgg ko noot. subhanallah, loolu su ñun la jugee ci suñu diine la jugee, dañ cee war a fier, dañ koo war a tiitaroo. ñii ñooy suñuy référence, ñun ñii ñooy suñuy star, ñii la ñuy roy. message bii nii Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daal di ñuy jàngal ci njiit di nekk leader
du message boo xamante ne day jublu dong ci président yi wala imam yi wala président organisation yi déedéet. rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ku ci nekk ci yéen sàmm nga te dinañ la laaj naka nga sàmmee woon. ku ci nekk ci ñun dafa am ay responsabilité am nga responsabilité ci naka nga war a sàmmee ñi la yàlla dénk muy njiit bi bu dee yaay jiite organisation naka nga sàmmee organisation bi bu dee góor nga naka nga sàmmee sa jaboot bu dee jigéen nga naka nga sàmmee sa kër boroom kër. ku ci nekk ci yéen da nga am responsabilité te dinañ la laaj ci sa responsabilité yooyu. soo bëggee yàlla yërëm la da ngay yërëm ñi nga jiite. ñu ngi ñaan Allah subhanahu wa taala jox ñu jikko yërmande ak jubal justice bi nekk ci Omar ibn al-Khattab moom mi jubal ba génn àdduna radiyallahu taala anhu ndax bis bi jiitu ñu koy rey dafa toog ak Abu Lulu al-Majusi daal di koy junj ne ko da koo bëgg a rey mu daal di si waxtaan ak ñi mu àndal mu daal leen ne kii de dafa mel ni dafa bëgg a rey ñoom tamit ñu daal di koy ne waa lan moo tax doo ko rey balaa mu lay rey. subhanallah Omar ibnu Khattab radiyallahu taala anhu xamoon na ni bu defee loolu du justice loolu du jub ci digganteeg moom nga rey nga daal di punir doomu aadama ndax da nga jëli ci junjam ni moom dalaa bëgg a rey. bu defee loolu du doxal justice digganteeg moom. kii moo jub lewet bëri yërmande yërëm ba yërëm ki ko rey. fi mu taxaw di julli ñu daal di koy jam paaka. waaye mu dénk ñu ñaari mbir yu foor yu diis yoo xamante ne war nañ cee taxaw xalaat si bu baax. bi si njëkk mooy suñu salaa suñu julli jullit dafay julli mu dénk ñu fonk suñu julli jàpp suñu julli. bi si topp war na tooyal suñuy bët nooyal suñu xol suñuy xalaat di xool umma bi fu mu tollu tey. Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dafa laajte daal di ne ku ma rey ku ma jam ñu daal di koy ne Abu Luxlux al-Majusi la jaamukatu safara bi mu daal di ne alhamdulillah ba ki ma rey nekkul ku gëm laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. subhanallah moom fu mu tëdd ci lalu deewam mu ngi xalaat li koy jaaxal li nekk ci xelam mooy umma bi ñun suñu booloo suñu nekk benn. ñu jam ko jam yu bari deret bi di xellee fu nekk ci yaramam moom mu naan alhamdulillah ba jullit reyuma. leer na lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax bu doon yonent day ñëw sama gannaaw Omar ibn al-Khattab lay doon. allahu akbar. ñii ñaan Allah subhanahu wa taala daal ñuy booleeg Omar ibn al-Khattab ak saxaaba yi ak seen àndandoo yu baax yi ak seeni njaboot ak suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ca jannatul firdawsi. allahumma amin jazakumullahu xayran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kan di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm. asalaamaaleykum.